bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. ñu àndaat ak yéen ci qasida gi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa tënke xasbunallahu wa ni'mal wakiil, muy qasida goo xam ni gu am solo la lool, gu am histoire lool ci tukkib géeju sëriñ bi, ndax mi ngi ko taalifee ca Mbàkke Baari. sëriñ bi leeral na lépp ci tàmbali bi ci ngoonu ajjuma gi nga xamee ni daa xëy gaawu dem ci yoonu géej gi, mooy bu ko tubaab bi di jël si tam taseeg moom jeewal. leeral na ko ci tàmbali bi ak xasiida gi ban daraja la am ak ban maqaama ak lan la ko ci yàlla defal. mu ni bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala muhammadin wa sallam. mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim julli ci yonante bi, daal ni qasidatan muassasatan min xuruufi xasbuna allahu wa ni'mal wakiil. nee na lii ak qasida la gu ñu sos ci arafi xasbuna allahu wa ni'mal wakiil. xasbuna allahu wa ni'mal wakiil na li muy tekki mooy yàlla doy nanu te baax na moom mi nga xam ni moom la ñuy wakiilu moom yàlla. baat yooyu nag yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam bañ leen waxee ni leen yéen kat gaa yi dañoo boole seen doole, ñoom ñëpp ñoom yéefari fas yéene dal seen kaw. baat yooyu lañ waxoon daal ni yàlla doy nañu te doyloo nañu. yàlla nee na ba ñu waxee baat yooyu nag ma defal leen ay xéewal, defal leen ay ngëneel, musal leen ci lépp luñ doon ragal ak pexey yéefari yeeg lañ doon pexe. sëriñ bi nag baat yooyu wala aaya boobu moom la tënke xasiida gi. ni mu ko koy tënke mooy xaraf bu nekk da koy jël mu def ci benn bayit, muy xasbunallahu wa ni'mal wakiil. xaraf bu nekk da ciy def benn bayit. mu ni wa qaala mu wax bi haadihi alqasidati, nee na sëriñ bi daal di wax ci qasida gi. sëriñ bi moo wax li moo ni taxassantu ashiyata yawmi aljumuati xiina azamtu ala almasiri yawma sabti maahum. mu ni dama sengewu aaru ngoonuk aljuma ba nga xamee ni nag dogu naa ci dox ca gaaw bi ci toog ànd ak ñoom. mu ni ba ma dogoo daal ni subaak jàmm gaaw damay dem ànd ak ñoom, ci ngoon googu nag laa sengewoo ci xasiida gi. baada an xassanani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw nag bi nga xamee ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam senge na ma aar ma ba noppi. wa adina lii fil masiri, mu daan may jox ndigal nag ci ma génn dem ci liggéey bi. wa qaala imshi laa taxsha darar, nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ni ko imshi laa taxsha darar, demal bul ragal benn lor. mu ni xamidtu man yaasumuni min addarar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. loolu mooy matla xasida gi, mooy bayit wi ci njëkk mi mu doon junj léegi ci kaw naan la boo ko gisee kat da nga xam ni ki bind lii kat kuñ nangul ñaanam la, waaye kuñ musal la, kuñ senge la ci ay noonam. mu ni xamitu sant naa man yàlla mi nga xam ni yaasuma nii moo may xalseta musal min ad darar ci bépp lor. min kulli shaytaanin, lori shaytaane, wa jinnin ak lori jinne, wa bashar. kon moom mi ngi sant yàlla te génnagul, ndax xam na ni yàlla dana ko musal ci bépp lor, ndax kashfu nañ ko ko, xamal ko ko. moo tax mu ni xarajtu yawma sabti thamina ashar li xidmati almuxtaari fi shahri safar. moo tax mu woote bisub màggal, bisub sant, ndax njëkk muy dem la xam ni moom day gañe ci combat bi mu jëm. waaw da ci am ndam. kon loolu moo tax bisub sant bi ci bis bi mu amee loolu, bi mu ko xamee la ko andi, waaye andiwu ko ci bis bi nga xam ne moom la dellu si. loolu da nga ko dégg bu baax a baax. mu ni subhaanahu rabban xafidan ahtami bi xifdihi min albala wa niqami. nee na subhaanahu tudd naa sellug yàlla, rabban mu di buur, xafidan boo xam ne day wattu. mu ni ahtami bi xifdihi danaa aaroo ci kaaraangeel yàlla, lanaa aaroo ci kaaraangeel yàlla ci bépp balaa du dal sama kaw, waaye maa ngi aaroo ci kaaraangeel yàlla ci bépp mbugal aku naqar ak mettit mettit. bihi audu min hawaaya wal lain wa min jamii almuudiyaati kulla xiin.
nee na maa ngi muslu ci yàlla sama boroom maa ngi muslu ci lan ci sama bànneexu bakkan waaye maa ngi muslu yàlla seytaane waaye maa ngi muslu yàlla lépp loo xam ni ay lor la ci jamono bu nekk nawaytu an ad'uuhu mustashfi'a bi jaahi xibbihi shafii shufaa nee na yéene naa ma ñaan yàlla sama boroom waaye nag ma koy tinoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy may tinoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne ab soppeem la moom mi nga xam ni képp koo xam ni kat ab da ngay tinu wala di ñaan ci barkeem yàlla dana la defal ahmadu sayyid alwara musalliya alayhi daa tawassulin li rabbiya nee na maa ngi sant gën ji mbindeef ki nga xam ne mooy sangu mbindeef yëpp waaye may julli ci moom may te wasiilawu tamit ci moom ñaan yàlla sama boroom mu ne lii laay ñaan asalu rabbiya bi jaahihi najaat min arrazaya wa tanaazu'i albugaat nee na maa ngi laaj yàlla sama boroom ci jamono ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mucc ci bépp loo xam ne ay ñaaw-ñaaw la wala ay bon waaye nag ci xëccoo gi nga xam ne gaa yi nga xam dañoo bew no indi xëccookati àdduna yi seen xëccoo yeeg seen yii ñuy def yàlla na ma yàlla musal ci seeni mbir lakal wara ya rabbi habli isma minhum wa min kulli balan wa niqma mu ni yàlla yow sama boroom yaa moom mbindeef yëpp kon maa ngi lay ñaan yàlla nga ma may ak ñoŋ ak sengewu ba gaay du man ci man dara waaw ñoom nooni waaye nag maa ngi lay ñaan yàlla nga ma musal ci bépp balaa ak bépp mbugal laka jaaltu yaa xafiidu nafsi wadiatan fa anta da'ban unsi mu ni yow yàlla yow laa def yow yàlla mi nga xam ne yaay aare yow laa jox sama bakkan ma jox la ko ndénkaan yow laa jox sama jëmm sama ndénkaan kon yow ci lu sax dàq yaay sama wéttal waxtu wu nekk habliya ma uhibbu fi daarayni wa fiihi maasimni min al aarayni yàlla nga ma may lépp loo xam ne bëgg naa ko ci àdduna ak ci àllaaxira waaye nag yàlla nga ma musal ci ñaari gàcce yi te mooy gàcce àdduna ak gàcce àllaaxira wajjahtu wajhiya ilayka rabbi maa wasilati wa daaka xasbi nee na jublu naa sama xar kanam jëmale la ko yow yàlla sama boroom waaye nag ma ànd ak sama wasila te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñaari yooyu doy na ma sëkk najji janaabi min jamici ma yasu wa anni yakfi kulla ma yuwaswisu nee na yàlla nga musal sama wàll ci lépp loo xam ne lu ñaaw la lu bon wala lépp loo xam ne ay la waaye nag yàlla nga ma musal lépp loo xam ne day jax-jaxee mooy cheytaane ki mbokkam an isrifi l aadaa turram binnabi wa ahli badrin il kiraami nujubi mu ni yàlla nga ma jañal yàlla nga ma wëlbatil nooni ñu jëm feneen ñoom ñëpp nag ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yàlla nga ma ko defale ci waa ahlu badar maanaam noonu saa suñ naree ñëw ci man rek yàlla nga ma jañale ñoom ci yonente bi waaye ak ñu ànd ak ahlu badar nga xam ne ñoom ñoo may protésé ba noonu duñ man ci man dara ñoom ñi nga xam ne ay tànnif lañ te loolu leer na laata muy sori rek ca jeewal la soldaar si commencé gis ay jëmm yoo xam ne xamuñu leen ñu doon jëmm yu yéem yi war ci kaw fas te ñooñu waa ahlu badar la ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko ñaane woon mun na alayya bidduxuli saakina fi xisnika alxasini minhum amina mu ni yàlla nga ma may ma dugg ci sa senge wi ci sa tata bi nga xamee ni dara mën a koo bët dafa fat taraj nga xam ni koo aar rek aaru na yàlla nga may ma dugg fa nag sax fa dàkk dëkk fa waaye nag ma mucc ci ñoom ak seeni pexe anta alladi taasimu man bika atasam min kulli ma yaumuhu min an niqam nee na yow yàlla yaay ki nga xam ni yaay musal képp koo xam ni ngoy na ci yow waaye nag dana mucc ci lépp loo xam ne jublu na ko ci ay lor ci ay metti ci ay mbugal laka umuuri abadan ufawidu wa kullu man lakal taja la yurfadu nee na samay mbir yépp joyal naa ko jëm ci yow ba faaw nag du ma yaakaar du ma sukkandikoo lenn lu du yow yàlla sama borom waaye képp koo xam ne yaakaar na la nag kenn du ko gàccaal kenn du ko wacc kenn du ko bañ waqaytani yaa barru kufran faqini darara ahlihi wa kulla fitani nee na yow yàlla sama borom yow mi nga xam ne yaay barru yaay aji baax musal nga ma ba nga xamee ne mucc ñaa ci kéefar kon maa ngi lay ñaan yàlla nga ma musal ci lori waa kéefar maanaam ci lori yéefar yi ñoom ñi nga xam ni ay yéefar lañ ak bépp fitna kuffa akuffa al mushrikina anni bi ahli badrin waj'alanhum xisni nee na yàlla nga fekk loxoy
mushrikiina yi te mooy way bokkaale yi di yéefar yi yàlla nga ma fegal seen ay ak seeni loxo ak seeni cong yàlla nga ma ko defale nag ci waa ahlu badar ñu ñëw di ma aar waaye nag yàlla nga leen def ñoom waa ahlu badar ñuy sama senge ba lu ma nar a dar sama kaw rek ñoom la ñuy gis te loolu gis nañ ko ci yoonu sëñ bi bu baax a baax ci tukki bi yaa bar kun liya wala tuxjilni dunya wa uxra wa tajawaz anni mun yaa bar yow mi aji baax kun liya wala tuxjilni nang ma nekkal te bul ma gàccal mukk àdduna ak alaxira waaye nag nang ma jéggal lil mustafa tubi salaata wassalaam bi alihi wa sahbihi ala dawaam maa ngi ñaan yàlla nga def salaatu ak salaamu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay ñoñam ak i saxaabaam ci lu sax dàkk mu xasida gi foofu lee mun xasida gu gàtt waaye gu yéemi noonu ko sëriñ bi waxee mu ni xasida gi jox naa ci ndigal képp koo xam ni daal gis mi ngi bëgg a jëm ci lenn lum ragal mu aaroo ko ndax kaaraange la gis nga lam ci wax ni waxtu wi mu ko taalif sax dafa doon waxtu woo xam ne waxtu nangu ñaan la te moom ba mu koy taalif wanoon nañ ko ni li ngay ñaan nangul nañ la ko senge nañ la da nga dem ba del siwaat kenn du man ci yow dara insha allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin